ci alquran yàlla day faral di wax ni à chaque fois yàlla mu ngi naan innal awwalina naka ñu njëkk ñi wal axirina ak ñu mujj ñi ñan ñoo ñu mujj ñi kon yàlla suñu borom mu ngi ñuy sóor neel ñett. neexul ba neexul mais kii nag ku vraiment ku yabaate la ku yab alquran la ku yab jullit yi la naan à chaque fois yàlla dafay wax ci alquran innal awwalina wal axirin c'est pas vrai loolu suuratu waaqiya kese la nekk yàlla subhanahu wa taala muy wax ni yéeféer yi seeni wax wa kaanu yaquluuna a ida mitna wa kunna turaban wa izaaman a inna la mab'uuthun awa aabaa'una al awwaluun qul inna al awwalina wal aaxirina la majmuuuna ila miiqaati yawmin ma'luum. fii mu ne yéeféer yi ñoom dañ naan waaw moo tax ñun bu ñu deewee yàlla dinañu dee ñun bu ñu deewee ba nekk poussière nekk ay yax dese ay yax kese yàlla dinañu dekkil noonu waaw yow yonent bi la ñu waxal di ko naan di argumenté noonu ndax gëmuñu dekk suñu bàyyi njëkk yi nag suñu ancêtres yi nag ñoom tamit yëpp yàlla dina leen dekkil maa pour te dire yow li ngay wax dafay wala c'est n'importe quoi loolu la ñuy wax ñoom yéeféer yonent bi yàlla mën na leen xul waxal innal awwalin naka ñu njëkk ña wal aaxiri ak ñu mujj ñi ñëpp yàlla la majmuuna dina leen dajale ila miqaati si rendez-vous ba nga xam ne yow mi maalum si bés rendez-vous bés bu ñu xam mooy yowmal qiyaama yàlla dafa ne yéeféer yi ngi di weddi yowmal qiyaama yàlla dina leen dajale ñoom ñëpp du début à la fin ñëpp yàlla dina leen dajale indi leen yowmal qiyaama dekkil leen li yàlla wax qu'est-ce que ça war ak yow li ngay wax naan yàlla sóoraale na ñu mujj ñi qu'est-ce que ça war ak yonent bi dellu sam waaye dañuy jël aaya di wax du n'importe quoi lu ngay wax ak ya aaya li muy wax amul aucun rapport jàngoo lu dul wëy ak fo ñëw di wax ci diina yàlla ji yow yaa yeb julliti waay et avec ça là aaya boo jàng daanaka yàq nga ko wala détourne na sens du am benn rapport ak li ngay wax xamoo tus naan ak sa wax yi ñàkk teggin naan sa baay daan oustaz sa baay laa soxla sa baay Omar Sall laa soxla Omar Sall ay nongam yu gën a ndaw yow bu ñu la téewee sa jàngin alquran lañu njëkk a defar sa fatiha sa jàpp naa dinañ ko defar tus xamoo ko nga naan yow da ngay wax si diine naan diw amul xam-xam patati patata yow yaa yabaate bal sax lu sax kay mooy ñu mujj ñi ñoom duñu gis yonent bi comme sallallahu alayhi wa sallam ni nga ko waxee ci xadis xasan bi bu nekk ci musnad ahmad ak yeneen téeri xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu mu wax fii dafa leer te lii day wane ni ñu mujj ñi justement duñ ko gis parce que du ñëwaat ci xadis bu wér la xasan li gayrihi yonent sallallahu alayhi wa sallam la wax saxaaba yi daf leen ne waditu anni laqiitu ixwaani aka neexoon ma daje ak samay mbokk samay frère yonent bi neen aka neexoon ma daje ak samay frère donc ñu gis ma saxaaba yi ne ko ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam awalaysa nahnu ixwaanak mën a xanaa ñu nekkuñu say mbokk say frère yow yonent bi déggul lu mu wax saxaaba yi mu ne antum asxaabi yéen samay lan ngeen yéen samay saxaab ngeen yéen samay kii ngeen samay saxaaba yéen samay àndandoo ngeen walakin waaye ixwaani samay mbokk man yu may wax ni nga xam ne dinaa doon mbébét gis leen dajak ñoom alladina amanu bi walam yarawni mooy ñu nga xam ne dañ maa gëm te gisuñu ma donc ñu ñëw après nga xam ne dañuy gëm yonent bi ñoon duñu gis yonent dina doon mbébét gis ñu ñun ñi nga xam ne gëm nañ ko te gisuñu ko waaye loolu amut mu ne ñoo xam ne dañ may gëm te duñ ma gis donc yonent bi parce que xam na ni du dellu siwaat bañ koy gisaat ñu ñëw après duñ ko gis xadis bi rek dàq na tout ce qui est tout votre délire de laayeen la déjà échec et mat